الحمد لله بسم الله ذي الشأن عظيم البرهان شديد السلطان ما شاء الله كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله comme no waxee noonu ventouse mooy kàllaama français arabe di ko wax alhijama anglais di ko wax pooping ventouse nag hijama dafa nekk mbir bi nga xam ne mbir mu yàgg la ngir lan alhijama wasiyatu ahli sama comme naka la ko suñ kilifa bi di ko doon di waxee comme hijama wasiyatu ahli sama la mooy digle la bi nga xam ne waa asamaan ñoo ko digal yonent bi alayhi salaatu wassalaam jëlee nañ ci hadis bi nga xam ne ibnu mas'ud la mu ne waaye comme yonent bi ma marartu yonent bi moo ñu nekk di waxal pour nga xam hijama cosaan bi digle bi ci kaw asamaan la jóge yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ma marartu laylata usriya bi mala'in min al malaa'ika illa qaalu ya muhammad mur ummataka bil hijama loolu pour rek ñu xam ne ventouse lu am solo la te tamit yonent bi alayhi salaatu wassalaam depuis bu mu demee asamaan mu ne waaye jàlluma benn asamaan bi nga xam ne sudut ne dinaa fa fekk waaye mbooloo ay kuréel malayka waaye yu bari ñi nga xam ne ñu ma wax waaye yaa muhammad yow muhammad mur ummataka bil hijama yow muhammad digalal sa xeet bi hijama di ventouse kon moo tax ñu ne alhijamatu wasiyatu ahli sama waaye digle la bi nga ne ci asamaan la jóge te tamit ñu ngi gën a gaaralal tamit mbir mi comme yàlla ci boppam wax ne yonent bi du wax waxi mboosoo lépp lu mu wax tamit ci yàlla borom bi subhanahu wa taala la jógee ko ci coobereem te yonent bi lépp lu mu digle rek dangaa gis ne topp ko day doon farata ci jaam te tamit ventouse tamit lan moo tax mu baax day génnee deret bu bon bi ci yaram bi moom la olof di wax nampatal nag day génnee deret bu bon bi ci yaram bi day génnee ndoxum siti ci yaram bi day génne tamit ngelawi seytaane tamit ci yaram bi te tamit soo seetee ci tibbun nabawi ventouse dina génnee waaye lu ëpp juróom-ñaari feebar ci biir sanjam bi waaye technicien bi di nga wax ne rek waaw man cas bi lay faj te numéro yi ñooy faj cas bi waaye doo wax ne waaye comme boobee waaye comme sa ventouse boobu benn feebar boobu rek la mooy faj déedéet te tamit ventouse day nettoyer système immunitaire bi te tamit day tamit defaraat tamit xol bi nu mooy sànnee deret bi tamit daf koy contrôler tamit bu baax a baax te tamit ventouse tamit day génne tamit sihir mooy njeber ventouse tamit daf koy dindi tamit ci yaram bi day génne tamit su nekkee ne ngelawi seytaane mu ci yaram bi ventouse tamit daf koy génne ak tamit bépp tooke tamit bi nga xam ne toxique la bi nga xam ne baaxut tamit ci yaram bi ventouse daf koy dindi yëpp tamit ba jeex tat te ventouse tamit day développé tamit waaye dafay faj tamit daaful jinsi mooy ki ñiw kattan ventouse daf koy faj ventouse tamit day faj tamit almarad albawasir mooy hémorroïde ventouse bi kese mun na koo faj te fekk joxuñ na médicament te ventouse tamit dafay faj tamit xasal kilawi mooy ki nga xam ne dafa am waaye comme calcul rénal waaye ventouse tamit daf koy faj daf koy nettoyer ventouse tamit day faj tamit prostate te tamit ventouse tamit allahu akbar soo gisee ñu ne la wasiyatu ahli sama soo ko defee léegi dangay wér léegi cot te tamit ñun nuñ koy defee tamit dañ koy def si comme nu mu waree ngir ne jamono day dox cosaani ventouse mamatima dañ ko doon di defee béjjén waaye jamono di dox aw say di ko defee kaas ataaya
waaye yooyu yëpp da ngay gis ne su fa feebar nekkee dina téye su fa feebar nekkul tamit dina téye te amaan na tamit mun naa génnee sangem bi nga ne sangem bu baax moo tax nag ñun ñu def formation bi nga xam ne macha allah waaye am nañ ci ay diplôme yu kawe ci wàllum hijaama nekkul ne dañooy wax mbir bi nga xam ne waaye comme mbiri lambaatu la xam-xam kenn du ko lambaatu nañ fexe ku nekk looy def nga fexe nga jàng ko ben ko maîtriser ngir ne àq la nga wax doomi aadama mu simeeku te fekk yaa ngi essayer bantu si kooku te fekk musuloo koo def mbaa musuloo koo jàng moo tax nag ñun macha allah si ki nga xam ne waaye moom moo ñu sernde ci Afrique de l'Est di waaye docteur waaye Walid bun Khalid al Jarrad di Abu Talha waaye ki nga xam ne mu ngi Makkatal Mukarrama Saoudi toujours def ñu dee wax ne waaye Ibrahim wa aleykum bil ixlaas wa aleykum bil ixlaas wa aleykum bil ixlaas def ñuy wax ne yéen bépp mbir jiital leen ci ragal yàlla jiital leen ci sellal jiital leen ci tamit waaye set balaa ngay def waaye balaa ngay wax ne damay doon nangam jiitalal ci set kooku mooy Abu Talha képp ku nga xam ne gëstu na ci wàllum fajkat al aalami kooku bokk na ci min al ulama al afadil fi tibbi nabawi bokk nañ ci bu baax a baax te macha allah waaye def nañ ci ay jéego yu am solo def nañ ci ay concours yu nga xam ne aalami la te alhamdulillah bi ni'mati tatimu salihat concours bu mujjee ci alam bi mun na leen a expliquer ne ñun 24 personnes lañ woon waaye ci 24 personnes yooyu yëpp man kese maa fa nekkoon waaye nit ku ñuul te yàlla jàppale ma tamit ma am tamit diplôme bu gën a waaye kawe tamit fii naahiyatil hijaama fii naahiyatil hijaama an tariqati nabawi comme boobu tamit dafa am différent waaye al hijaamatu an tariqatu nabawi dafa am ak tamit al hijaamatu an tariqatu siniya dafa am moo tax nag képp ko xam ne wax na la man spécialiste laa rek te tamit soo waxee tibbun nabawi man de duma jël alhijamatu an tariqati siniya déedéet damay jël alhijamatu an tariqati an nabawiya mooy dama jël ventouse bi nga xam ne ci yoon yonent bi alayhi salatu wasalaam comme nu mu ko santaane te tamit béréb yi nga xam ne yonent bi daf ko santaane dinaa ko wax ngir ne alhamdulillah yàlla jàppale nañu ci bu baax a baax moo tax ma ne la ventouse dafa am ñaari façon ventouse an tariqati siniya am na tamit waaye si bi nga xam ne sinwaa yi la déedéet ñun boobu tax ñun ñu jóg dañ jël ventouse an tariqati an nabawiya dañ jël ventouse si yooni yonent bi alayhi salaatu wassalaam lan mooy farqu bi mooy alhijamatu waaye an tariqatu nabawi mooy at-tatabbu bi athari al-alam at-tatabbu bi athari al-alam mooy nga topp waaye nga topp jeexentel métit bi comme métit bi fu mu am rek war nga ciy def tamit kaas war nga ciy def tamit appareil bi waaye nag foofu tamit loolu yëpp tamit suñu la waxee alhijamatu an tariqatu nabawi foofu nga def tamit asara amakin yi nga xam ne yonent bi alayhi salatu wasalaam def na ko te ñun nag duñ dénk secret amul nañ leeral yëpp comme yonent bi alayhi salatu wasalaam nu mu taxawee waaye bési arafa muy lekk jaami est-ce que jottali naa ñu ne ko jottali nga mu ne allahumma fashhad yàlla seedel ku soo waxee alhijamatu an tariqatu nabawi mooy asara mawaade mooy fukki place yu nga xam ne yonent bi alayhi salatu wasalaam foofu la musa def hijama hada ittifaqun inda al ulama borom xam-xam ñu diñ si ànd yéen baala ma ci wax bi bokk na ci waaye alhamma wal yaafuux wal qamhaduuda wal axda'ayn al warikayn wa ala dhahri al qadamayn insha allah taala loolu laaka naa ko ci arab yonent alayhi salaatu salaam def na hijama ci jë def na hijama tamit fii wasati raas def na hijama tamit fii kamhaduuda mooy fii def na hijama tamit fil axda'ayni mooy fii
def na hijaama tamit alwarikayni mooy si digg bi comme diggante disque bi si suuf def na foofu ñaari kaas def na tamit ala dahril qadamayni mooy ci kaw dëgg tànka yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye fukki béréb yi la def hijaama moo tax nag ñun ñi nga xam ne waaye jàng nañ ci hijaamatu an tariqati nabawi te tamit suñ sëriñ tamit waaye di docteur Walid bun Khalid al Jarrad di Abu Talha aduna bi yëpp xam ko macha allah wala nuzakki ala allahi ahadan duñ yëkkati kenn ci place yàlla waaye macha allah formé nañu mu jaaral looñu fu ñu war a jaar te tamit toujours tamit def ñu dee wax ne bu leen fàtte hijaama topp yonent bi alayhi salaatu wa salaam comme nu mu ko diglee ngeen soo demee Chine fii ñu bari naa jàng naa hijaama Chine laa ko jàngee baax na xam-xam la te saboote wuñ kenn macha allah waaye tamit soo waaye yaa ngi si tibbu nabawi war nga gëstu alhijaamatu an tariqati an nabawiya boobu nag da ngay gis ne ñun ci loolu lañ gëstu léegi nag soo defee yooyu ba pare feebar bu nekk tamit ngeen baalal ma dafa am ay numéro yi nga xam ne mooy faj feebar numéro tamit si waaye an tariqatu siiniya si sinwaa yi ak numéro yi nga xam ne dafa ñëw tamit an tariqatu nabawi dafa utee numéro yi du benn waaye yàlla dimbale nañu ñun ñaari yëpp def nañ si gëstu te am nañ ci tamit diplôme tamit ci ñaari yëpp te tamit alhamdulillah am nañ ci tamit ay expert ay spécialiste yu nga xam ne ñu xereñ nañ ci fànn jooju ñi nga xam ne macha allah suñ la ko defalee rek dañ ciy gis tamit tawfiqun wa taysirun te di nga fa am tamit shifaan la yughadiru saqaman am nañ fa spécialiste yu nga xam ne waaye seen xam-xam dafa màcc ci wàllum hijaama di docteur waaye Modou Sall ki nga xam ne moom xam na ko bu baax te tamit def na si formation bu baax te docteur Sall tamit mu am tamit ci ronam yu nga xam ne ay technicien la ñu nga xam ne xam nañ hijaama bu baax a baax te tamit am nañ tamit technicien yi nga xam ne ñu farlu lañ ci biir ak ci biti te digga macha allah soo fi ñëwee rek da nga xam ne ñëw nga si béréb bi fajookaay te lépp li nga xam ne am nga ko fii tamit ñu santee ko borom bi subhanahu wa ta'ala te tamit ñu bañ a lambaatu gis ay appareil di jaay rek nga ne man tam dinaa dem jënd ma nekk spécialiste loolu lu am danger la nañ ragal yàlla nga ne doomi aadama bi mu simeeku mu am confiance yow mu futteeku mu tëdd te fekk yow jànguloo ci amuloo si diplôme xamuloo waaye comme al ijabiyat wa salbiyat mooy yi nga xam ne moo si war ak yi nga xam ne warul ci ak li nga xam ne day lor ak li nga xam ne du lor loolu yëpp da nga ko war a xam te balaa ngay hijaama nit ki dangay xool sangem bi nga xam normal na mbaa normalu nga xam tamit luy feebaram nga xool tamit si catalogue bi yan numéro moo war a faj tamit feebar bi te duñ jëm foofu dina la ko defalal ba pare ñu defalal la tamit massage bi nga xam ne waaye massage pour génnee feebar loolu tamit am nañ fi ay appareils yu baax am nañ fi tamit ay spécialistes yu baax am nañ fi tamit ay techniciens yi nga xam ne ñoom tamit dañ leen former ci côté boobu te ñu siy sant yàlla bu baax wala nuzakki ala allahi ahadan wa laysa lana shay'un wal amru kulluhu lillah ñun day ambassadeur prophétique waaye amuñ dara mbir mu yëpp ci yàlla la yàlla lañ yaakaar te yaakaar yàlla joojee moo tax ñu si am ndam laylan wa naharan zahiran wa batinan hada wa sallallahu ala nabiyyina muhammad واقض الدين عن المدين